xew na fa ni ñu gis ko téléfilm yi nga xam ne mi ngi daw jamono ji yaa ngi koy gis ñu siy gis ay mbir yu doy waar ci côté diine ji ñu siy dugal diine ji di ko ci laal ci tarixa yeeg yi ba mu commencé di indi ay coow ci réew mi ban jàngat nga def ci loolu. waaw jàngat bi ma def ci loolu mooy diine ji lépp lu ñu mën a def pour sellal ko pour préserver ko dañ koo war a def te loolu premier ñi nekk au premier point ñi nekk à l'avant-garde du combat moom mooy ñiy tudde kilifa diine ñoom ñoo war a jël seen matukaay daal di interpeller autorité politique yi ak administrative yi état bi pour que loolu mën a am parce que nit amul lu gën a fort ci moom ci diineem kilifa diine yi ñoom ñu ci war a taxaw pour loolu bañ a mën a am boobu mooy responsabilité boobu responsabilité bi ci topp moom mooy ñi nga xamante ne ñu ne ay jullit lañu ñu jéem a xam lan la leen seen dina permettre ak lu mu leen permettre parce que lu baax lu bon ñëpp xam nañ ko ñu bañ a xajamal seen àllaaxira bay dugal ci ci dëkk bi ak ci réew mi loo xamante ne day xajamal diine ji day yàq doomu aadama yi li ci topp nag moom mooy responsabilité personnelle individuelle ku nekk sa bopp ak sa njaboot nga fexe ne yooyu nga sensibiliser leen ci ba nga xamante ne influence yu négative yooyu muy def mu bañ a egg ci ñoom mais li ci war a am mooy loolu warul am ci suñu réew mi di réewu jullit ay doomu jullit wala nekk ci ay acteurs wala ñuy def mise en scène bi wala ñu nekk ay producteurs ci loolu di seetaan loo xamante ne day seet à l'encontre dafa waroog sunu diine ku def loolu def nga lu rëy loo xamante ne yàlla subhanahu wa taala di nga jàkkaarloog moom te ki yées ci doomu aadama yi mooy kuy xajamal diine ji yàlla nee na bàkkaar yëpp dina ko baale ba mu des bàkkaar boobu kon nañ def très attention ci nit ñi def nañu xalaat àllaaxira mais benn jour manqué mu naan benn waaye mën a bajaan bul sonn ñi dañu wax toppatoo ay affaire àllaaxira ak yow soo amee loolu leen doo ñu mën a convaincre daal sur le plan intellectuel noonu nga wax ci mais d'accord convaincre sur le plan intellectuel am na mais dafa am lu des gis nga àllaaxira nga gëm ko nga bañ koo gëm dee nga gëm ko nga bañ koo gëm di nga dee yàlla dina la atte te atte su la xasee atte ci loo xam ne yaa ko tooñ su lay mbugal nga xam ne yow yaa ko tooñ sa bopp foofu kenn du la fa wallu scandale la kuy def say caaxaan soo demee ba mënoo koo bañ a def sax nga bañ ci dugal diina ji nga kon def seen caaxaan comme niñ ko daan defee suñ defee nag léegi nag seen caaxaan ci dugal diina bi ñu ngi attaquer toute une communauté toute la umma ñu ngi attaquer jullit bu nekk dans son fort intérieur te loolu agression la musiba la lii moo gën a grave terrorisme bi ñuy wax ak lépp donc il faut que man li ma ci xalaat mooy loolu il faut que kilifa diine yi interpeller autorité étatique yi parce que ñoom foog naa ne am nañu pouvoir pour mën a tere loolu kuy def say caaxaan nga def ci mais bañ cee bañ a del su ne ñoom mënuñu tere ni ñu def seen caaxaan yooyu ñu bàyyi diine ji ñu ciy tugal parce que loolu mooy indi après ci esprit xale yi nga xam ne ñoo ngi koy seetaan ñu jàpp ne loolu normal na gis nga soxna si lu bon suñ koy yàgg gis dañuy jàpp ne normal na dañuy jàpp ne lii moom moo war a am surtout xale di màgg di gis loolu day soo demee ba ne ko lii am mu ne lii naka la ko moom mu ngi mel ni rek ku nekk sa biir kër di saaga say doom di ko dégg sa doom yi suñu màggee dañuy saaga duñu xam ne saaga dafa baaxul donc te lii nag ñuy def ne ñu ngi saaga jullit yëpp ñu ngi saaga communauté musulmane bi yëpp kon nag je crois qu'il est temps que autorités religieuses yi jóg autorités politiques yi administratives yi jóg comme ni man fi mu nekk man société civile bi rek laa dégg ñuy wax pour que affaire yooyu arrêté xam nga bu njëkk ba ay film tubaab lañ daan gis ñuy def loolu ça ne dérange pas parce que tant que yaa ngi gis na ay tubaab yi seen affaire u saay-saay yi mais soo gisee nit ku ñuul ni yow nekk sénégalais ni yow sant Diop wala sant Ndiaye di def la même chose mais xale yi dañuy dem ba am tendance ne kon mais c'est ça et je crois que ça c'est très bien huilé ça a été très bien étudié ñi koy def juumuñu ñoom xam nañ li ñu bëgg ñun tam ñu ñoo war a xam li ñu bëgg xeex la rek su saay-saay ñëwee sa kër bëgg koo yàq yow tam da ngay jóg jàmmaarloog moom pour que mu bañ a yàq sa njaboot te ñi mën a jàmmaarloog dëgg ak ñoom nag ñaar la mooy kilifa diine yi ak kilifa état yi te kilifa état yi du ñu def dara tant que kilifa diine yi ñoom exercer wuñu seen pression ba mu mat sëkk ci loolu parce que yomb na nga naan ku mu neex nga zappé dem seetaan beneen télé nanga non parce que mooy ñun comme xam nga prof histoire la ba bi leen daan wax naan esclavage su amee s'il y a eu des xaw ma lan su amee ñuy jël esclave yi loolu parce que y avait eu des vendeurs mu ne parce que su dee ñoom dañoo jël suñu maam yi yóbbu leen parce que suñu yeneen maam yi ñoo leen di jaay mais suñ ñëwul woon fii ñëw di ko fi ut si di ko imposer nit ñi di ko def ci doole ak di korom mais loolu du mën a am lu nekk da ngay xool cause ba fan la jógee nga daal koy enrayer moom mooy série yooyu yëpp
moom mooy cause bi ak ñoom ñi koy def lan lañ ci jublu léegi nag ñoom ñoo xam luñ ci jublu mais ñun tamit suñu kilifa yi diine suñu kilifa dañoo war a xam ne lépp loo xamante ne day yàq réew mi day yàq xel yi day yàq jikko yi ñoom ñoo war a nekk au premier rang pour combattre. mooy comme li nga wax léegi mu mel ni lu mel noonu sax dafa commencé comme ni nga ko waxee sànq parce que bu dee influence bi gis nañ ko tax da ngay gis ci réseaux sociaux yi ay vidéo yu doy waar yoo xam ne suñuy doomu réew ñoo koy def. waaw mooy loolu rek looloo ko indi xam nga bayal gis nga góom da nga koy faj ba mu nekkee bu ndax mais soo ko bàyyee ba mu bayal day dem te continuer ba day dootoo ko mën a tee gérer le mal est là maintenant il faut mën lu bon li installé wu na dañuy war a seet nag naka lañ koy fexe pour que loolu dañ te mën na dañ gis nga lu nit def nit mën na ko dindi lu yàlla def nag kenn mënu si dara lu nit def nit mën na ko dindi lu yàlla def kenn mënu ci def nit da ngaa war a am fula sa moroomu nit su ñëwee di installer lu bon ci sam réew ci sam xeet ci sa famille yow nit nga ni moom ëpp la xel ëpp la xalaat ëpp la pexe da ngaa war a utiliser pexe yëpp nga am pour que loolu bañ a taxaw